مدار لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا رب شيخ موسى لا إله إلا الله. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه sawi ridwaani wa tamkiin. gannaaw ba ñu sant yàlla julli si yonent bi alayhi salaatu wa salaam di ñaan yàlla ngërëmam ak xéewalam sax di dotteeku ci yonent bi ak ay saxaabaam. ngërëm loolu way di dotteeku ci Mawlaa Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu waaye way tamit di dotteeku ci suñ sang bu tedd boobu nga xam ne mooy borom faydu bu mag bi, ki nga xam ne mooy ballalu waaye leeru yàlla yi, ki nga xam ne it mooy jenc waayu mbootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam te mooy Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu. gannaaw loolu ñu nuyu alxalifatul akbar Seydi Aliyin Cissé ibnu Cheikh Moussa Cissé saahibil fayda, di ñaan yàlla mu guddal fanam yokk wéram yéeneem ci liggéeyal Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu ci barke way juróom wa yàlla dooleel ko, kàttanal ko, wërsëgal ko ba lépp lum am yéene liggéeyal way juróom wa rek yàlla dimbale ko bam man koo def ànd kook mboolem njabootam ci zahir ak si baatin. ji naane lit Seydi Alaaji Keba radiyallahu anhu moom it yàlla yokk ay leeram te taf ñu ci barkeem. yal na yàlla boole kook way juróom wa Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu bañ bokk dëkk. waaw alhamdulilah, mu mel ni laaj bi mooy lan la Cheikh Moussa woote ak ñi ko wuyu lan lañ toppee Cheikh Moussa ba tax coow li topp leen. li Cheikh Moussa woote mooy li yonent bi alayhi salaatu salaam woote woon ca Makka, mboolem ay yonent ya ko jiituwut moom la ñu woote woon te mooy laa ilaha illallahu muhammadun arsalahul ilaha. ndax li lay xamal ne yonent bi alayhi salaatu salaam moom laa ilaha illallah la woote woon. yonent bi moom moo wax ne yàlla laa ilaha illallah la ma jox. ndax dafa toog ba mu yàgg moo saxaaba yi bañ wuyu su ko mu dugg ak ñoom ci ab néeg ne leen uxulxul baaba te mooy tëj leen bunt bi. te daf leen njëkk laaj sax ndax amut ku tumuraanke ku nekk ci yéen ñu ne ko déedéet, mu ni leen tëj leen bunt bi te ngeen yëkkati seen loxo di wax laa ilaha illallah. saaba yi tàmbali yëkkati seen loxo di def li leen yonent bi alayhi salaatu salaam te mooy di wax laa ilaha illallah ca kaw, di ko wax ba seen dënd tàng. yonent bi alayhi salaatu salaam ne leen duxu aydiyakum te mooy wàccee leen seen loxo te ngeen xam ne yàlla jéggal na leen te dig na leen aljana ci baat boobu di mooy baatu laa ilaha illallah. ba pare tegsi na alhamdulillah allahumma innaka baastani baasil kalima, yàlla maa lay sant li tax mooy yow baat bii nga ma yónni te mooy kalimatu laa ilaha illallah. allahumma innaka baastani baasil kalima, waaye wa amartani biha, yaa ngi ma digalit ma joxe kalimatu laa ilaha illallah. wa waadtani jannata alayha innaka laa tuxliful mihaad, te ci kalimatu laa ilaha illallah moom nga ma dig aljana maa képp ku ma ko nangul. kon loolu mooy tegtale ne yonent bi laa ilaha illallah la woote. naka noonu amut kenn ku mos a wooteel yàlla, waxuma ko woote de, ku mos a wooteel yàlla te woote wa laa ilaha illallah amut. ndax ci laa ilaha illallah la nit ki di mën a jàpp ba yegg ci yàlla, te yonent yàlla daf leen yónni pour ñu jël jaamu yóbbu ci moom. kon su fekkee yonent bi alayhi salaatu salaam dafa ñëw woo jaam ñu yóbbu jëmee leen ci yàlla, yonent ya ko juuti woon tamit noonu lañ defoon woo jaam yi jëmee leen ci yàlla. kon képp ku ñëw toogaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam naka noonu doo def dara lu def li yonent bi alayhi salaatu wasalaam. moo tax alxuraan dafa waxoon yonent bi salaatu wasalaam ne ko inna sanulqa alayka qawlan saqilan, yëgal na ñu ngi lay sànni wax ju diis a diis te mooy lan mooy kalimatu laa ilaha illallah. lu tax inna naasi ataleel hiya asadu atan waaye wa aqwamu qiila inna laka fi nahari sabhan tawila waskur isma rabbika wa tabatili ilayhi tabtila. moo tax Cheikh Moussa lim woote amut kenn ku ko mos a woote te coow topput la. kaay leen ñu jaamu benn yàlla rek, kaay leen wéetal yàlla, kaay leen xam yàlla, kaay leen ma yeggal leen ci yàlla wan leen yàlla ba ngeen gis ko. loolu képp ku ko mos a woote ku nekk coow topp na la. kon loolu du ñombe.
ndax bu fekkee ndax jamono ni mu tëddee ak li nga xam ne moom la nit jamono gëm nga xam ne dara ñu ëpp ci jamono daanaka li fees seen xol yi mooy caaxaan ak fo kese nit ña boo leen wooyee pour bàyyi leen fexe bañ génn ci fo yooyu nekk ak caaxaan yooyu nekk jëme leen ci yàlla te mooy fexe ba jaam ñi yegg ci yàlla kiiraay dox seen diggante ak seen borom nga dagg ko ba mu jeex tàkk ñu mën a yegg ci yàlla ba jeex tàkk gis yàlla mi nga xam ne moo leen bind loolu waxtu du waxee ci jamono coow dana la topp nu ndax yonent bi alayhi salaatu salaam ba mu ko waxee màkk dañ koo génnee mu dem Madinatu si Ahmad Tidiane ba mu ko waxee Aynu Maadi dañ koo génnee mu dem Faas si Abdou Khadir Jeylaani ko dañ koy génnee Baay Ñas mii ci Kawlax ba mu ko waxee fee ca Tayba maanaam ca Kawlax dañ koo génnee mu daal di génne ko law ne mu dem Medina Baye kon Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu lim woote ku ko woote rek coo topp la gis nga Serigne Touba sax radiyallahu anhu mi nga xam ne nii Cheikh Moussa dafa ñëw ne moom Serigne Touba ba mu ñëwee dafa toog wax ne lil Moustapha nawaytuma yu jaddidu sunnatuhu xaraaw inni ahmadu dama ñëw ngir beesal yoonu yent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu weex tar lil Moustapha nawaytuma yu jaddidu sama yéene mooy beesalaat yoonu yent bi alayhi salaatu wasalaam sunnatuhu xaraahu wa inni ahmadu ba sunaam sa weex tar ndax man maay ahmad yent bi maanaam Serigne Touba ba mu ñëwee bëgg a def loolu mu wax mooy beesalaatu yoonu yent bi alayhi salaatu wasalaam gis nga fii ay noona mujjeeg moom mooy dañ koo génnee Mbàkke yóbbu ko mu tumbaranke juróom-ñetti at yu teg mu ñu génnee ko njabootam ngir lan ngir lim bëgg a yeesalaat tawxiidul ilaahiyati ci xolu jaam ñi fexe ba dagg jaam ñi kiiraay yi nga xam ne moo tax ci diggante jaam ñi ak seen borom loolu képp ku ko mos a woote ku nekk dëgg-dëgg coow dana la topp te boo amul sansit ak saa danañ la génne sa ñooñ. waaw Cheikh Moussa wootewut lu bees ndax diine beesul ku ne xam ne ni islaam beesul loo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam moom la woote woon ña ko jiwtu it moom la ñu woote woon Sëriñ Tuubaa ñëw ne damaa ñëw ngir yeesal diine juuju Cheikh Moussa bu ñëwee woote waat loolu kon loolu du lu bees ndax Cheikh Moussa li mu woote mooy laa ilaaha illallaah kay beesut te Cheikh Moussa xanaa alxuraan moo ko fi njëkk alxuraan tudd na laa ilaha illallah faalam annahu laa ilaha illallah wastaghfir li zanbik wa lil muminina wal muminati wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum loolu alxuraan wax xamal laa ilaha illallah rek ak saa ñu jéggal la xamal laa ilaha illallah rek ñu jéggal la kan ci jullit bu góor bu ko xam ak jullit bu jigéen bi ko xam ñoom ñëpp danañ lay jéggal yàlla mi leen wax lii nag moo leen gën a xam seen wëlbatikuwaay ak seen saxuwaay moo leen gën a xam seen yëngatu ak seen dal moo leen gën a xam seen nekk fi ak seen ba nga fay nekk mooy wallaahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum li ngeen di def ak li ngeen di bañ a def yëpp yàlla moo leen ko gën a xam kon li Cheikh Moussa woote nekkut lu bees ndax Cheikh Moussa boobu ñëwee li mu wax mooy kaay leen ma xamal leen yàlla ngeen jaamu ji yàlla ma jaamu ji yàlla ku dee yàlla fay Cheikh Moussa Serigne Touba moo ko fi njëkk Serigne Touba moo ne inal maarifa kanuusun tabqa maa dawiya waaye wal ilahu abqa inal maarifa xam nga Cheikh Moussa def na ñëw leen ma xamal leen yàlla te xam yàlla bu fekkee baatu arab la xam yàlla buñ ko waxee rek loolu wolof la waaye bu fekkee baat am mooy al maarifatu billahi kaay leen ma jox leen maarifatu billahi Sëriñ Tuubaa ba mu ñëwee def na inal maarifa naka xam-xamu maarif ñu ne ko mu ne kanuusun ay ndàmb la tabqa yoo xam ne dafay sax waaye nag wal ilahu abqa ci jëm yàlla ji lay balee inal maarifa kanuusun tabqa maa dawiya waaye lu riis la moom laa ilaa moom xam-xam boobu waaye mu ne wal ilahu abqa waaye ci jëm yàlla ji lay balee léegi boo demee ci masaalikul jinaan mu ne yaa ajaban kayfa yasummu ilmun maarifatun bihi li abdin gunmu man yéem naa koo xam ne dafay weddi xam-xamu maarifatu billahi te xam-xam boobu gunmun li abdi xéewal la ñeel bépp jaam bu ko xam bu xam-xam boobu xéewal la ñeel bépp jaam boo xam ne ak saa xam na xam-xam boobu yaa ajaban kayfa yasummu ilmun maarifatun bihi gis nga maarifatun bihi gunmun li abdi aw kayfa yaxtaqiru sul aqlu udum mabdu'ahu suhdun waaye waqibu an ayib naka la boroom xam-xam sax naka la boroom xel di xeebee xam-xam boo xam ne tàmbaliwaay ba dëdd àdduna la waaye nag maam jeexantalu bu xéewal kese la xam-xam boo xam ne te dammanat xisaalul anbiya wa saalihil xalqi wal awliya xam-xam bi nga xam ne moo làmboo mboolem jikkoy gaa yu baax yi wa saalihil xalqi
maa xam-xam boo xam ne moo làmboo jikki anbiyaaw yi ak awliyaaw yi waaye wasaalihil xalqi ak jaam ñu baax ñëpp. kon loolu kay ku ne xam na ne nekkut bees ci diine islam te bu fekkee dañoo dem ci xadisul qudsi yàlla moo wax ci xadisul qudsi ne faarifuuni qabla an taabuduuni fa lam yaarifuuni fa kayfa taabuduuni xam nga loolu yàlla moo ko wax. xam leen ma balaa ngeen may jaamu ilam yaarifuuni fa kayfa taabuduuni su ngeen ma xamul nag ngeen may jaamu fa kayfa taabuduuni ilam yaarifuuni su fekkee da ngeen ma bëgg a jaamu te xamu leen ma loolu mënta nekk. kon Cheikh Moussa li mu woote nekkut lu bees waaye nit ñi ñoo ko xamul li tax mooy nit ñi xamuñ ko fi mu ne nii tey dañoo dem ba jàpp ne lu sosu la ci diine fekk nekkut lu sosu ci diine xam nga lu ko waral fi mu ne tey man su ma tabaxee sama kër bu baax am sama soxna dem ba mu yàgg ma am njaboot muy sama taaw ma am doom ju góor mu dem ba am 25 ans daal di génn tukki gannaaw ba mu demee tukki xale yi judd gannaawam bu kooku ñëwaatee xale yi judd gannaawam dañuy jàpp ne kii gan la ci kër gi fekk na mooy taawu kër gi moo sos kër gi léegi nag dañoo dem nag ba jàpp ne loolu gan la ci diine fekk loolu mooy cosaanu diine baañas daf ne at tawxidul ilahiyati usisa diin tawxidul ilahiya mooy xam-xam bi nga xam ne moo sos diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam tawxid la doon woote Seydi Hadji Malick sax wax na ko mu ne képp koo xam ne dee na te deexale tawhid yow aljana mooy sa kër Cheikh Moussa ba mu ñëwee dafa ñëw woote al maarifatu billahi te mooy fexe ba jaam ñi xam seen borom léegi nag ñu baree bari nag dañoo yitti woowut seen borom moo tax ñu dem ba jàpp ne ak sa lii du cosaan ci diine waaye fekk na lii mooy cosaan diine Sëriñ Tuubaa sax wax na ko ndax bu demee bay wax naan wa baadum li xaqadin xayru muxtarin bi waaye wa kawnu xalbi sa maradin ñu baree bari dañoo jàpp ne mu ne wa baadum li xaqdin xayra murtadin bi ñu baree bari ci jaam ñi añaan ak mbon bu nekk seen xol yi moo tax gërëm xam-xam maarifatu billaahi waaye fekk na xam-xam maarifatu billaahi mooy xam-xam bi nga xam ne mooy cosaanu diine mu ne wa baadum yasumuhu lil kasali waaye waxu bu safati wa kasri malali lenn ci wala lu gën a bari ci mbindee fi mu ne dañoo ŋàññi maarifatu billaahi ngir tayal ak bëgg bànneex ak topp seen bànneex te alxuraan waxoon ne wala tatabil hawa bul topp sa bànneexu bakkan mu ne afarayta man itaqasa illahu hawaaw waaye wa addalahu laahu ala ilmin wa xatama ala samihi mu ne xanaa gisoo ñi nga xam ne dañoo jël seen bànneexu bakkan topp ko def ko muy yàlla ñooy yàlla nee na danaa leen sànq ci xam-xam mooy xam gi ñu war a xam seen borom te xamuñ seen borom ak saa ci leneen yàlla di sànkee moo tax alquran daf lay wax ne yow mi nga xam ne danga war a sóobu yoonu yàlla te demoo sóobu ji yoonu yàlla mu ne mënootoo def lu yàlla gërëm ci kaw suuf kon Cheikh Moussa li mu woote nekkut gan ci diine waaye mooy cosaanu diine mooy fondement diine ndax yonentu du woote caaxaan te sëñ Tuubaa ne mu ne laysa ilmin ka maarifatillaahi amul benn xam-xam bu mel ni xam-xam yàlla te yàlla wax na sax ci xadiisul qudsi ne mu ne xajibtu liman aaliman bi lisaani waaye wa jaahilan bi xalbi yàlla yéemu na ci ki nga xam ne moom xam-xamam ci njàng rek leem waaye amul sax xam-xamu maarifatu billaahi ci xolam yàlla yéemu na ci ku mel noonu lu tax mooy lépp lu muy wax ci làmmiñam rek leem waaye la may wax yeggut ci xolam te it xam-xam bu fekkee xam-xamu maarifatu billaahi palaasam xol la waaye lépp lu ñuy jàng ci làmm rek lañ koy jàng waaye palaasam du xol moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ne xam-xam ñaari xam-xam la dafa am xam-xamu xuruuf ak am xam-xam boo xam ne du xam-xam xuruuf te mooy leer mu ne xam-xam xuruuf nit ki mën na koo xam ba pare lépp lu yàlla digle te muy sikki nekk ci ak xolom waaye xam-xamu maarifatu billaahi waxtu ko nit amee daraay caaxaan ak daraay sikki ak daraay rëy ak daraay ngistal ak daraay bokkaal nekk ci xolam day seet wecc li nga xam ne moom la xam yàlla am bu ci njëkk mooy dafay xamal jaam bi ne moom jaam la te kenn amuti moom cër ku dul yàlla kese booy mooy njëriñ li njëkk xam nga yàlla su fekkee daf la bind nga dem ba jàpp ne bind gi lépp yàlla bind am na keneen am yàlla bind la amee la ba pare amee la di la dundal yor sa lépp nga dem ba yaakaar ne bind googu yàlla bind la ak amal gi mu la amal ak yor gi mu la yor ak defal gi mu lay defal am na keneen ku ci participer lenn lu dul yàlla su ko defee kooku day dem ba mu yàgg lépp lu muy defeti te sirku billaahi da ciy dugg te yàlla moo ne ci yàlla dafa wax ci alquran inna laa yaxfiru ay yusraka bihi waaye wa yaxfiru ma duna saalika liman yasa yàlla mën naa jéggal bàkkaar bu ne ba mu des bàkkaaru bokkaale kon xam yàlla njëriñ li muy njëkk a def ci nit mooy dafay xamal nit ki ne moom jaamu kese la kenn moomut ko ku dul yàlla te yittam yëpp mooy sàkku yàlla rek ci kaw suuf Sëriñ Tuubaa def ne
man talaba gayrallaahi tabaraka wa taala intafaa waaye wantafaa waaye nag man talaba gayrallaahi tabaraka wa taala indafaa wa dafaa képp ku sàkku yàlla dana jëriñu waaye ku sàkku leen dudu yàlla it doo jëriñu xam-xamu maarifatu billaahi loolu lay jëriñ jaam fexe ba nit ki xolam ak xelam ak bëtam ak làmmiñam ak mbooleem cëram yëpp dafay jàpp ni ci yàlla subhanahu wa taala ndax nit ki dafay war a xam ne moom mboolem cër bu ko yàlla jox rek yàlla daf ko bind ngir boppam allahu arjulun yamsuuna biha am lu mu aydun yabsuuna biha am lu mu ahyun yabsuruuna biha am lu mu asaadun yasmauna biha waaye nit ñoom qul ud'u shurakaakum summa kiiduuna falaa tanzurun loolu alquran wax sa tànk yi da nga kaa war a jox yàlla nga xam ne ci yàlla rek lay dox sa loxo yi jàpp yàlla sa bët yi gis yàlla sa làmmiñ yi tudd yàlla sa nopp yi di dégg yàlla soo ko defee xam-xamu maarifatu billaahi nag sa cër yi nga xam ne mooy cëri zahiri nga xam ne loxo dafa am luy jàpp ci biir te mooy jàpp maanaam bët dafa am luy gis ci moom te mooy gis naka doon làmmañ dafa am luy waxee ci moom te mooy kàddu tànk dafa am lu fi doxee ci moom te mooy dox yooyu noonu da nga koy jël nga delloo ko yàlla ba mu jeex tàkk su ko defee jàmm bi waxtu wëréeree yàlla rek yi cër yi bu si nekk day mooy yàlla soo gisul yàlla kay sa bët bi mooy ne yàlla naka noonu cër yi ba mu jeex tàkk su fekkee yàlla dafa la jox bët ngir nga gis ko soo gisul yàlla mooy nga yàlla mooy yàlla gi gën a mag ci jàmm bi nag mooy yàlla jox la bët ngir nga gis ko yow na nga gis keneen ko du yàlla moo tax alxuraan wax ne wa man kaane fi asil ahma wa fil aaxirati ahma waaye wa adallu sabila képp koo xam ne da nga gis maanaam wa man kaane fi asil ahma képp ku dund ci àdduna ba dee te gisoo yàlla yàlla neen ëllëg yowmal xiyaam da ngay gumba lu tax mu ne wa adallu sabila da ngaa sànkoon sa yoon waaw yoon wi nga waroon a jaar ba mën a gis sa borom da nga koo sànq da nga ko won gannaaw moo tax alquran wax ne mu ne aksaruhum laa yaalamuuna alxaqa lu tax mu ne waaye wahum mu'ridun ñu bu gën a bëri si nit ñi duñ xam yàlla lu tax dañoo won gannaaw yàlla hada zikru man ma'i wa sik lu gën a bëri si nit ñi duñ xam yàlla ndax dañoo won gannaaw ki leen di woo jëme leen ci yàlla kon lan mooy gis yàlla yaakaar naa loolu ci laaj la bokk gis yàlla ku jàng alquran du ko weddi ku jàng xadis du weddi gis yàlla ku jàng waxi Sëriñ Tuubaa du weddi gis yàlla ku jàng waxi Ibnu Ataa'illah du weddi gis yàlla ku jàng waxi si Abdul Xaadir Jeylaan du weddi gis yàlla ku jàng waxi Sëriñ Tuubaa du weddi gis yàlla ku jàng waxi Baay Ñas du weddi gis yàlla su fekkee alquran daf ne huwal awwal wal aaxir waaye wa zaahir wal baatinu bu la neexee mën nga ko weddi yàlla moo njëkk nga ne waaw yàlla moo mujj nga ne waaw waaye yàlla moo feeñ nga ne déedéet te buñ yàlla moo bu nga bañ nga nangu lii yàlla ba pare bañ benn bi te dañoo wax ne benn yonentu waxtu woo ko weddi nga yonent yëpp boo gëmee kenn gëm nga ñëpp boo weddee kenn weddi nga ñëpp da ngay nangul kenn nangul yëpp waaye waxtu woo gëmee kii bàyyi kii weddi nga ñëpp boo jàppee lii bàyyi lii weddi nga ñëpp wa maa ataakum rasulu faqusuhu waaye wa maa nahaakum anhu lépp lu leen yonent bi alayhi salaatu salaam indil jàpp leen ko waaye lu mu leen tereet bàyyi nga léegi xam nga su fekkee beneen aaya ci alquran ci suratu Isra yow koo jàppee ko gumba ku lay xool te gisu la moom nga jàppee ko gumba man su ma toog jàkkaar la yow di la xool te gisuma la da ngay jàpp ne man damaa gumba nit ki mu jàppee ko gumba mooy ku koy xool te gisu ko moo tax yàlla nee na wa man kaana fi asil ahma wa huwa fil aaxirati ahma képp koo xam ni da ngaa dund ci àdduna te gisoo yàlla boo dee doo gis yàlla lu tax mu ne wa adallu sabila da ngaa sànkonte yoon su fekkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis ne loolu sax yàlla moo ko ci xadisul qudsi man xaraja lii an kulli shay'in képp ku génn ngir yàlla bi hijraanihi li kulli shay'in wan gannaaw lépp ngir yàlla te jalaytu lahu fi kulli shay'in man yàlla danaa ko feeñu ci lépp xataa yaraani ka anni kulli shay'in ba mu gis ma ci lépp lu mën a xool képp koo xam ne dangaa wan gannaaw lépp ngir yàlla yàlla nee na wan gi nga wan gannaaw lépp ngir man danaa la feeñu nag ba nga gis ma loo xool rek gis ma waaye su fekkee ne yàlla dafa bëgg jaam ñëpp dem ci moom ba pare yàlla wax ci alxuraan ne wattabi sabila man anaaba ilayya suma ilayya marji'ukum na nga topp yooni ki jëm ci si man yow topp yooni ki jëm ci yàlla waaye yow nga wan gannaaw li yàlla digle ba pare jëm ci li yàlla tere kon yow waratoo weddi ñi nga xam ne ñoo maa wax gis yàlla
xam nga yàlla su fekkee dafa woote ña jaam ñëpp jëm ci mu fafiru ilallah daw leen jëm ci yàlla yow nga wan gannaaw yàlla waaye ñi nga xam ne ñoom danoo bàyyi lépp loo xam ne yàlla tere ne la ko jëm ci yàlla ñoom mën nañoo gis yàlla waaye nit ñi li tax mooy dañoo topp seen bànneexu bakkan wan gannaaw seen bànneexu ruu wan gannaaw li yàlla bëgg dëgmal li yàlla bañ su fekkee ne yow sa dund yëpp li yàlla bañ te nga nekk wax dëgg yàlla waratu weddi ñi nga xam nag dañoo bàyyi li yàlla bañ dem ci yàlla bëgg moo tax amul kenn jaam bu war a bañ gis yàlla lu tax mooy boo demee ci ibnu ataillah dafay wax ne fal anbiyaa wal awliyaa yarawna allaha qabla kulli shay'in mu ne anbiyaa yi ak awliyaa yi ñoom yarawna allaha loolu boo jàng arab rek yaraw na dañuy gis allaha yàlla qabla kulli shay'in njëkk ñuy gis lépp bu fekkee nekk ko anbiyaaw nekk ko awliyaaw léegi mu ne wasaalihuna yarawna allaha fii kulli shay'in ñu baax ñi xanaa yow ku baax nga bopp yarawna allaha fii kulli shay'in dañuy gis yàlla ci lépp su fekkee nekk ku baax xanaa léegi jullit nga wal mu'minuuna yarawna allaha ba'da kulli shay'in bu fekkee nekk ko anbiyaaw nekk ko awliyaaw nekk ku baax xanaa yow da nga nangu ne sax benn jullit temple nga mu ne nag fal mu'minuuna yarawna allaha ba'da kulli shay'in ñoom dañuy gis yàlla Seydina Aboubacar def noonu maa raaytu shay'an illa raaytu llaha qablaha du ma gis benn mbir lu dul gis naa yàlla njëkk may gis loolu kon su fekkee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na wax gis yàlla ba muy tagg yàlla dafa wax ne yow yàlla fa antal awalu fa laysa qabluka shay'un yow yàlla yaa njëkk te dara njëkkut la mu ne wa anta aaxirun waaye fa laysa ba'duka shay yow mujj te dara ñëwut sa gannaaw mu ne wa anta zahirun fa laysa fawqaka shay yow yaa feeñ te dara féetuwut la kaw waaw su fekkee yàlla yaa ngi xool te gisoo ko yow lan moo la nëbb yàlla lu la ko muur xanaa yàlla kay amul lu ko ëpp doole bu mën koo muur su fekkee yàlla am na leneen lu ko mën a nëbb bu mën koo muur kon yàlla tuuti na te yàlla moom neen inna allaha waasi'un alim yàlla kuy yaatu lu ci jëmm waaye xam-xamam bi dañ na lépp inna allaha samiun basir yàlla kuy dégg la te yàlla kuy gis la te si gisug yàlla gi ci nga gisee ci déggug yàlla gi ci leen nit ñi di déggee naka noonu ci mbooleem baatu nit ñëpp ci yàlla bu fekkee moo fi nekkoon moom kenn kese dem yàlla mu bëgg amal yàlla du jëlee feneen ci boppam lay jëlee moo tax nit ñi seen gis yi ak seen dégg yi ak seen kàddu yëpp ci yàlla rek lañ ko jëlee kon yàlla nag bu la abee gisam dëgg nag gis googu war nga cee mën gis yàlla su la abalee déggoo war nga ko mën dégg naka noonu mbooleem cër yi lépp lu la yàlla jox lu nekk loolu war nga ko mën a delloo yàlla ba mu jeex tàkk kon gis yàlla moom jullit waroo ko dàq waaw uddu alallahi ala basiratin ana wa man tabaan loolu la yonent yàlla Yusuf waxoon wooteel jëmee ci gis yàlla uddu alallahi ala basiratin ana wa man tabaani kon su fekkee yonent yi dañoo ñëw di wane yàlla yow ki nga xam ne da nga ne mooy sa sëriñ ba pare na moo doo yonent bi tey fi mu nii boo ni murid ñu ne seen sëriñ moo doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam tijaan ñu ne seen sëriñ moo doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf doon wane yàlla yow sa sëriñ bu nu walul yàlla kay yow la kay wala ci moom waaye yàlla moom dañ koy gis kenn du ko weddi jullit bu baax du ko weddi mooy jëfee ndigalal yàlla waaw jëfee ndigalal yàlla xam nga ab jaam mooy ki nga xam ne waxtu wu nekk rek dafa war a tënku ci ndigalal boroomam yàlla daf ñu bind ngir ñu xam ko mu ne wa maa umiru illaa liya'budullaha muxlisina lahu diin binduma leen lu dul ngeen jaamu ma te jaamu ko nag ànd ak sell ba pare na xunafaa waaye wa yuqimu salaatu wa yutu zakaata diggalu ma leen lu dul ngeen jaamu ma ba pare jaamu gu sell ba pare te ngeen taxawal julli ak taxawal natt asaka ak aju Makka ak ya ca aju yëpp mu teg ko ca kon nag li war a mën a tax jaam bi war a mën a sàkku ji xam yàlla ak yegg ci yàlla ak gis yàlla mooy mu defee ndigalal boroomam même bu ko amululoon benn njëriñ sax jëfal ndigal boroomam rek daf ko jar waaye nag njëriñ ya ca nekk nag moom kenn mënu koo lim ci àdduna wax naa léegi li Sëriñ Tuubaa wax yaa ajaban kayfa yasumun ilmun maarifati bii waaye li abdun xunma jaam bu nekk xéwal la bëgg waaye nit ñi xéwlu àdduna da leen gënal xéwli seen borom xoolal fi mu ne nii boo gisee maanaam jamono ni mu tëddee nga xam ne nit ñi sàkku àdduna sàkku am àdduna jaral na leen ñu wut ay visa dem Amérique fi mu ne yow yitte ji ngay def ngir am visa soo ko xaajoon junnee xaaj benn xaaj bi rek soo ko defoon ci yàlla du jeex te amoo yàlla maanaam Sénégal tey bu bëggoon visa yitte ji muy def ngir am visa da nga wut passeport da nga am carte d'identité ba pare wut passeport boo paree déposé passeport boobu te da nga joxe xaalis léegi diiran bi lu mu gàtt na mat 6 mois boo jëmoon ci yàlla xam na ne ñaar fukki fan ak juróom ju ko am boo dëggalee te yeggoo ci yàlla
waaw fi mu ne ñaata nit ñoo génnee Sénégal fii ngir jëm Espagne wala Amérique jaar fii ci géej gi ñaata nit da koy def da nga jugee fii dem ba Maroc jugee Maroc dem wala nga jugee fii dem ba Libye ñaata nit ñooy dee ngir wër àdduna kese yitte ji ñuy def rek ngir génne Sénégal gii buñ ko defoon ci yàlla génn xaalam bi dugg ci xaalamul xay bi kon yàlla moo leen jaral lut moo tax waaye gis nga xam nga Cheikh Ahmad Tidiane day wax ci Jawaahirul Maani loolu sax Seyda Ali Arasi moo ko nettali mu ne ma ahbabtu sayan illa kunta lahu abdan ma ahbabtu bul bëgg sayan benn mbir illa kunta lahu abdan mu ne lépp loo bëgg rek jaamam ngay doon moo tax yàlla bëggut nga bëgg dara ndax nit ki nekk li mu bëgg loolu rek lay tàkku nit ku nekk li mu bëgg loolu lay sàkku loolu lay topp kon nit ñi buñ bëggee yàlla rek dañuy sàkku ji yàlla moo tax mu ne wa taxsal illah waaye wa anta tasar xubbuhu fa haasa muhaalun lil maani l badihu waaye law kaan xubbuka saadiqun la ataxtahu inna al muhiba li mu yutimu tey loolu si Ahmad Tidiane da koo bëggoon lool boo demee ci Seyda Alin Arasim daf ne si Ahmad Tidiane ku bëggoon wooy wii la daf ko daan wax lu bari mu ne yow yaa ngi feeñal na da ngaa bëgg yàlla te yaa ngi sox si di ko may waxtu wu nekk lii nag ku jomb la mooy yàlla dafa jomb ci ku bëgg yàlla mu ne waaye nag law kaanu xubbuka saadiqun su fekkee ne mbëggeel gi ngay woo sa diggante ak sa borom dëgg la la taxtu kon wallahi nga topp ko lu tax inal muhibba liman yuhib mu te nit ku nekk dafay topp la mu bëgg Cheikh Moussa Cissé njàmbe daaru dëgg-dëgg man turam rek bu mu ko déggee damay nekkaat beneen Ousmane waaye damay amaat beneen yëg-yëg waaye delloo njukkal Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu ci bisu siyaara bi loolu mbooleem koo xam ne dafa wuy ji Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu loolu daf la war ci sa biir ak sa biti lépp loo mën a am ak foo ko mën a jëlee noo ko fa mën a amee nay lu dagan rek te lew rek baax na ndax delloo njukkal la ndax li tax mooy li la Cheikh Moussa defal waxuma la àdduna ak li ci biiram ndax àdduna ak li ci biiram nit a ko moom te nit a ëpp loolu sa bopp yow sa jëmm boo ko jëloon jox ko Cheikh Moussa ba mu jeex tàkk mënoo koo fay kon leneen loo amati ci àdduna Cheikh Moussa ko moom te loolu jox ko Cheikh Moussa taxul nga ñukkal ko ndax lim la defal moo tax ñaata ci ay at nga dund kiiraay dox sa digg deg sa borom tar lool boo jàngee alquran mu lay wax naan mu ne allasina kafaru amaluhum kasrabin bi qaatin yaxsabuhu sam'anu ma an xata isa jaahu lam yajud sian waaye wafa la xisaabuhu wallahu sarul xisaab mu ne aw ka sulumatin fii baxrin lujjin yaxsahu mawjun min fawqihi mawjun wa min fawqihi saxaabun sulumaatun ba'daha fawqa ba'din isa axraj yadahu lam yakkat yareha waaye wa man lam yaj'al llaahu lahu nuuran fama lahu min nuur xoolal kiiraay yi nga xam ne moom la Cheikh Moussa daggal xam nga alxuraan def ne nit ko am kiiraay ci boromam aw ko sulumaatin fii baxrin lujjiyin yaxsaahu mawjun mu ne dafa mel ni koo xam ne aw ko sulumaatin fii baxrin dafa nekk ci ay lëndëm yu bari yoo xam ne mi ngi nekk ci biir géej te lan ma yooyu lu muy tar mawjun min fawqihi mawjun ay duusi géej tim nañ ko mawjun min fawqihi mawjun yaa ngi nekk ci ab lëndëm gi tar lool nga boole nag nekk ci géej gi nag lu muy xóot ak lu muy lëndëm mun a ay duusi géej ji lëndëm ñu ngi ko tiim te duus bi gën a lëndëm rek beneen gënu koo fawx mawjun min fawqihi mawjun yemut foofu de mun a sahaabun sulumaatun ba'daha fawqa ba'din xam nga yaa ngi nekk ci ay duusi géej lëndëm ngi tar lool mun a ay niiru lëndëm nag ñu ngi ko tiim te niir woo jàpp ne moo gën a lëndëm rek beneen mu ngi ko tiim ñaati kiiraay moo dox sa diggante ak sa borom mënoo koo xam lëndëm gi rek kiiraay la géej gi kiiraay la maanaam niir yi lëndëm yi tamit kiiraay la léegi ki la daggal kiiraay yi nag ba alxuraan wa man lam yaj'al llaahu lahu nuuran famaa lahu min nuurin képp ku yàlla joxut leer du am leer ki la jox kiiraay maanaam ku la daggal kiiraay yi dugal la ci leeruk yàlla kooku loo ko mën a fay lu dul jox ko sa boppam jeex tàkk leneen loo mën a jox Cheikh Moussa njukkal xeeb ko te xam ne Cheikh Moussa sa jëmm ju boo ko jëloon jox ko ba mu jeex tàkk wallahi taxul nga fay ko ndax li mu la defal moo tax waaw di am naqar rek waaye naqar gi bànneex la dem daaru gisoo suñu alaaji man ngaa wax na naqar la waaye man ngaa wax ne it bànneex la naqar la ci jamono ju mel noonu nga xam ne xarfan bi xarfin waxtu woo ko gisee rek da ngay xam ne yow ki toog nii dëgg-dëgg wute ak
ki mu fi wuute te mooy Mawlaaya Cheikh Moussa Sy radiyallahu anhu ci noppi gi nga xam ne noppim gi lisaanu xal la ci jox taalibe yi cër ak yaatal taalibe yi nawloo yi taalibe yi nag nawloo taalibe yi ci wàccee boppam ak woyof gi mu woyof ku dem daaru rek boo gisee sëñ Alaaji rek da nga yëg ni yow sa aajo faju na du wuuteeg boo fa fekkoon Cheikh Moussa te Cheikh Moussa la kon buñ naree dem ba daaru te duñ ko gis waaye gis ko nag te fekk ko fa it nag buñ naree dem ba daaru te duñ ko fa fekk waaye fekk ko fa it nag danañ wax ne naqar la waaye mbégte la ngir liggéey na wàcc ne mi ngi ci keppaaru way juróom wa Cheikh Moussa Sy radiyallahu anhu loolu ñëpp dañ ko doon ñaanal ñun ñëpp a ñaan yàlla wàcc waaye bu ñu wàccee nag dend ak Cheikh Moussa Sy radiyallahu anhu fekk ci keppaaram ba fuñ ko fekk baax na ñun Cheikh Moussa fu mu nekk rek foofu mooy aljana si ñun waaye nag danañ ko fa fekk it moom sëñ alaaji ndax kak fa wuutu kooku dëgg xarfan bi xarfin sëñ alaaji la te mooy Seydina Aliin karamallahu wajhahu kooku mooy sayful islam Cheikh Moussa Sy radiyallahu anhu ca kàddu ga saa ci jëmm ja ci melokaan wa ca fulla ja ca fayda ja ci bëgg Cheikh Moussa Sy radiyallahu anhu ak soññi taalib yëpp teg taalib yëpp ci yoon naka noonu moom daal boo fekkee daal sëñ alaaji soo fekkee sëñ Aliin fekk nga fa sëñ alaaji rek soo fekkee sëñ Aliin dëgg mooy Cheikh Moussa Sy radiyallahu anhu ni ko sëñ alaaji ak saa doonee woon waaye nag fekkoon fa jëmm ji teer jol xol xëy ba tey tabaarkalla yàqut dara waaye mang fa jóge na fa mang fa it jógee na fa rek tabaarkalla waaw kàddu gu mujj gi du dara lu dul ñaax sama bopp ak ñaax samay mbokki taalibe ndax fi mu ne ay taalibe Cheikh Moussa rek fi ne booy mag taalibe Cheikh Moussa nga booy gone taalibe Cheikh Moussa nga booy tuuti tànk taalibe Cheikh Moussa nga booy mag tànk yi taalibe Cheikh Moussa nga taalibe Cheikh Moussa bu nekk na nga xencu jeexitali Cheikh Moussa Sy radiyallahu anhu ndax Sëriñ Tuubaa boobu ñëwee daf ne moom damaa ñëw ngir xencu jeexatalu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Cheikh Moussa boobu ñëwee daf ne Sëriñ Tuubaa de jéego ba gaaw na lool te yaatu na waaye fu mu teggee tànk ma rek ma teg comme moom taalibe Sëriñ Tuubaa loon wax loolu ñun taalibe Cheikh Moussa Sy war nañoo wax loolu Cheikh Moussa Sy doxinam wii ku ko gis xam ne xarfan bi xarfin Sëriñ Tuubaa la xarfan bi xarfin ndax bu ñëwee taxaw wax ne lañ joxoon xayral aalamiina ca Makka jox ko xayrul Cheikh Ahmad Bamba fii ci Mbàkke moom lañ ma yor fii ci Daaru kon xarfan bi xarfin la kooku nag fa mu tegoon taalkam képp kuy taalibam ku nekk na nga fa fexee teg sa tànk man loolu lay dénk mboolem samay taalibe te yi ñaan yàlla it mu dimbale ñu kàttal nañu ba muñ war Cheikh Moussa ci biir ak ci biti Cheikh Moussa la ilaha